mani Sonko bàyyi ñu yàpp nga ñu. maître fan yii yëpp maa ngi la namoon mais vraiment la chanson ne change pas reetaan loo nga ñu ba taay ci affaire Ousmane Sonko mais là vraiment suñuy reetaan dafa jeex on aimerait plus nga ñëw ci la nouvelle réalité des choses exemple li ngay jiiñ Sonko yëpp te ñu jiiñ la ko tey lan nga ñu ci mën a wax pour être clair et précis le cas Gabriel Kane doo ñu ci mosal tuuti lan rek moo xew seen diggante loo xam ne ñun yéeguñu ko woon. tontuwuma la. da nga war a tontu nag maître tontul damay laaj donc. li may laaj dafay ñàkkal fayda. waaw justement nag maître moom nee na yow yaa ko def ay yëfu ñàkk fayda moo tax ma lay laaj lu ñàkk fayda tamit. waaw yëfu ñàkk fayda kay moo indi laaju ñàkk fayda. voilà alors on se comprend moo tax assumer rek moo fi des fii daal ku fi def dinañ la ko laaj te maître Gabi ji ñal de nga bañ ne doo ci tontu nii. ku def yëfu ñàkk fayda wala ñu jiñ la yëfu ñàkk fayda dinañ laaju ñàkk fayda. waaw kon kay maître tontul nag yaa ko def ñu wax ko xam nga lii mooy Sénégal da ngay ëmb sa kilo di lijjanti wàllaatu keneen. maa ko def te kenn du ko wax déet waaye déet. waaw ok bref maître xoolal dañ laa bëgg ñaan benn mbir déjà di la remercier parce que ñaari atu yàllaa ngi nii yaa ngi ñuy reetaanloo nga nekk suñu comédien national reetaanloo nga ñu ba suñu stress wàññeeku mais là on a vraiment besoin d'être un peu plus sérieux moo tax le Louis de Funès Noir dañ lay ñaan rek ngir yàlla nga may ñu comédie bi moom doy na boo seetloo même journalistes yi amatuñ envie reetaan et on est tous dans la même situation en plus bu nekkee chaque show même blague yi ngay def tamit day mujjee soof quoi maanaam saa yoo defee conférence de presse amul lenn lu ci soppeeku par rapport ak ñi nga mujjee def li nga waxoon daaw moom ngay wax ren la jeunesse a besoin de sang neuf ku am fulla ak fayda di wax dëgg di ko jëf comédie bi dafa doy sëkk on s'en va vers des moments très sérieux lépp ndax seen théâtre yu ñàkk fayda yii that's enough nigga this is it. dossier ba mu jeex tàkk benn preuve amu ci boo xam ne nee nañu Ousmane Sonko def na lii waaye ñun ñi nga xam ne dañ ne complot la dañoo andi suñuy preuve mu ne fàng lan mooy suñu preuve nee nañu dossier bi teg naa ci loxo Omar Maham Diallo rapport gendarmerie nga xam ne rapport boobu andi na yeneen njombe ci réew mi ñu bëri ci ñi Sénégal njort nañ ni alkaati yooyu nga xam ne réer nañu kenn ki ñu gis ko ñu rey ko keneen ki ba léegi gisuñu ko ñëpp ñu bëri njort nañ ni rapport bi bokk na ci li leen yóbbu ndax rapport bi li ci nekk dafa garaaw nga jël rapport bu mel noonu teg ko ci loxo Omar Maham Diallo rapport bi am signature ñu ko war a signé am cachet yi am lépp luñ ci war a nekk rapport bi wax ni Serigne Bassirou Gueye bokk na ci complot bi ndax ni mu ci bokkee tuddul Serigne Bassirou Gueye de mais rapport bu la ne PV d'enquête bi nga xam ne moom la gendarmerie def dañ koo modifié ñu déglu ñi nga xam ne ñoo nekk ci dossier bi muy commandant Mbengue ak capitaine Touré ñoom ñëpp ñu ne Serigne Bassirou Gueye moo modifié PV bi moo leen sant ne leen changé leen lii moom capitaine Touré bañ ko moom Abdou Mbengue nangu ko est-ce que juge d'instruction rapport boobu rek doyoon na jar woon sax yeneen yëpp est-ce que juge d'instruction boobu waroon na renvoyer dossier bi mu jël ko teg ko fële ñu ñëwaat ci juge d'instruction bi ñu ne docteur bi nga xam ne moo consulté ki ne moom dañ koo siif docteur boobu ñëw taxaw ci kanamu juge bi ne ko man de kii ma ñiy wax bi ma ko jëlijee ba xool ko gisuma benn mandarga boo ne dañ koo siif te man bi mbir mi amee maître Gabisso moo ma woo ne ma demal jëlal ma ko ma xëy la lendemain defaguma sama PV Mamour Diallo ak Gabisso di ma woo yemul ci foofu de dafa dem ci huissier ñu constateel ko appel yi nga xam ne Mamour Diallo ak Gabisso yëpp ñu ngi ko doon woo dafa dem ci huissier constaté ko mu jël audio boo xam ne Mamour Diallo moo ciy wax ne ko est-ce que mun nga génn guddi gi ci couvre-feu bi ñu gisee te Mamour Diallo nee na moom yéegul dossier bi lu dul fan yi la koy doog a yéeg la ciy doog a dugg yooyu yëpp mu boole clé USB beeg yooyu yëpp jox ko juge ba pare ne juge bi boobu ba léegi ñu ngi may menacé de mort ñëw nañu sama kër dajji ko toj nañ sama oto toxu naa toxuwaat déposé naa plainte gendarmerie juge d'instruction bu am loolu est-ce que waroon na yóbbu dossier bi instruction est-ce que waroon na ko yóbbu procès juge d'instruction boo xam ne yor nga certificat médical boo xam ne nee na la fii viol amu fi looy mandargaal ni jote am na fi sax feeñul ci certificat médical waxuma laa viol nga jël loolu teg fële ne loolu intéressé wu ma juge d'instruction boo xam ne ña doon liggéey ci bërëb ba yëpp déglu nga leen nu mu tuuti ñeent wala juróomi nit ñëpp ne la lii ngay wax munul ne yéeguma ko te maa ngi woon ci bërëb ba toog xanaa ko ñuy siif sax di nga weqatu wala di nga yóoxu wala nañ dégg nga jël loolu lépp teg fële ne ça ne m'intéresse pas juge d'instruction boo xam ne capitaine Touré bi nga xam ne moo def enquête bi def na déposition ne ko li ma mës a déclaré yëpp wax ko ci presse wax ko feneen confirmé naa ko j'assume nga jël loolu teg fële ne intéressé wu ma juge d'instruction boo xam ne ki ñuy wax MC Baye Mbaye Niass woolu nga ko mu ñëw bi mu ñëwee nga ne ko yow li nga wax foo ko teg mu génneel la clé USB boo xam ne ay audio moo ci nekk audio yooyu ki nga xam ne moo ne dañ koo siif moo ne siif bi musul am jote sax amu fi waaye ñoom Mamour Diallo moo ma dugal ci lii
ba pare ne ma débrouiller rek ba andil ma toq ma niyu yaa xam foo koy jëlee juge d'instruction bu ñu jox loolu nga woo ki nga xam ne moo jiñaate de mu ñëw nga tegal ko audio bi ne ko ndax lii yaa ko wax avocat ma ngi toog mu ne waaw lii sama baat la man maa ko wax waaye dama doon foo ak moom dama ko doon làmbatu rek pour xool nga ne loolu doyu la yow juge d'instruction nga jël loolu teg fële juge d'instruction boo xam ne def nga li ñuy wax réquisition mooy dem nga Sonatel dem Tigo ñoom ñëpp nga jël numéro téléphone ñëpp nag muy ki jiiñaate muy ki ko doon dawalal ñoom ñëpp ñu def réquisition résultat yi bi mu ñëwee ba egg si suñu loxo avocat ñun ñoo ko traité résultat yooyu wane ni la jiitu bés ba ci boppam ak ëllëg sa ñooñu ñëpp ñu ngi doon wowante ba guddi googu yëpp feeñ réquisition nga xam ne kenn mënu koo trafiqué nga am loolu yow juge d'instruction mu leer ni lii association de malfaiteurs la dañ koo comploté nga ne loolu doy la moom it daal di teg fële kon man jàpp naa ni Omar Maham Diallo dafa def lu ko neex wala li ñu ko sant bettu ma nag ci li ma wax li jiitu waaye bettu ma it ci dama gëm ni lu bëri def ko ci sagoom doole daal moo mën dëgg waaye dëgg mooy mujjee c'est à ça que nous aspirons nekkatuñu jeunesse bu inconsciente boo xam ne xulee ak yuut kese la fi nekkee non nous pensons à nos enfants nous pensons à nos arrière petits enfants damaa gëm nag ni le piège mooy ces gens feront tout pour nous énerver dëkk bi tàkk kan lay arranger su boobaa malheureusement muus sax boo ko sësee ci mur lu mu muus bu xamee sax que ni lii piège la dina mujjee song muus mii nag ngeen di xeeb na leen leer ni gaynde bu làqatu la bu sësee dalay lekk à bon entendeur salut comme yenn dof yu bëri ndeysaan mais ay jàkk xam ne wala bëri na yu bëri foo ne président ba commencé ko tar bi war naa ne planton sax war a ko nekk te du ko nekk sax parce que planton da ngay am respect sa patron